asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo bi nag tey avant ñuy commencer ñuy féliciter Momo voilà Momo muy Modou Touré parce que moom moo gagné ordinateur bi nga xamante ni ci communauté Galsen Tube muy groupe WhatsApp communauté Galsen Tube nga xam ne ay membres yu bëri yu nekk ci canal bi ñoo dajaloo foofu def benn groupe WhatsApp di fa discuter ci wàllum YouTube di dimbalante foofu ci YouTube. léegi nag dafa am comme ni nga xamee ku fay bokk da ngay adhérer 1000 francs ngay joxe adhésion mooy 1000 francs mooy pour adhésion 1000 francs yooyu nag dafa am benn kees bu ñu koy dugal voilà en même temps tamit kees boobu li ñu koy doyee mooy dafa am benn programme bu ñu teg ci biir groupe WhatsApp bi muy programme un youtubeur un ordinateur muy benn youtubeur benn ordinateur programme ñu tudde ko Bibo muy benn youtubeur benn ordinateur. waaw léegi nag ñi nga xam ne dañuy bëgg a bokk après ci bu ñuy tirage à chaque fois ñoom dañuy cotiser chaque weer 1000 francs booy cotiser chaque weer 1000 francs léegi après bu ñuy tirage bii di ñëw ñu ngi koy def dañu ko def 6 mois lañ koy def voilà dañ ko commencé ci weer bi bala muy jeex dañ ko commencé fii ak 6 mois bu ko defee dañuy defaat tirage bi chaque weer 1000 francs ngay joxe bu 6 mois yi matee dina nekk à peu près 6000 bu ko defee da ngay am d'office da ngay bokk ci bu ñuy tiré da ngay bokk ñi seen tour figuré ci liste bi ñuy tiré voilà su ko defee ñu jël tam 1000 francs yi nga xamante ni membres yi moom lañ doon cotiser bi ñuy dugal ko tam ci kees gi mu gën a doole loolu ñu xool ñaata ordinateur la mën a jënd yu baax ñu jënd ko si bu ko defee tiré ko bi passé kees gi benn ordinateur la mën jënd moo tax jënd nañ si benn ordinateur moom tax tiré nañ ko dañ ko tiré léegi ki nga xam ne mooy Modou Touré numéro 23 moo génn parce que dañ ko defal ay numéro 26 personnes la woon numéro 23 bi génn numéro 23 mi ngi tolloo woon ak ci liste bi moom moo ko gagné voilà kon ñu koy féliciter ko di ko ñaanal yal na ràpp ak jàmm waaye te ordinateur bi yal na jur yeneen ordinateur voilà loolu lañ koy ñaanal di wax ñeneen ñi tam ñu continuer buñ ko toppee noonu rythme boobu bañ ko bàyyi daal bu soobee yàlla bëgg nañ ku bokk ci groupe WhatsApp bi rek nga am ordinateur bu te nga yor téléphone kese nga am ordinateur boo liggéey waaw idée bi loolu la quoi pour ñëpp am ay ordinateur ñi nga xam bokk nañ ci communauté WhatsApp bi Galsen Tube soo ci bëggee bokk nag c'est simple vidéo bi ñu def intro doon nañ def tirage bi numéro administrateur yi def nañ ko foofu à côté booy seetaan vidéo bi numéro administrateur di nga ko gis voilà bu dee koy seetaan ni téléphone mën nga cliquer ci description bi di nga gis numéro admin yi koo ci contacter dina la wax règlement yëpp soo ci d'accordé dina la dugal ci li nga xam mooy groupe bi voilà. vidéo tey bi nag ci lan la ñuy ñëw dañuy ñëw xam nga ñu ngi woon ci paramétrage topp ko ni ngay paramétrer canal bi ba nga xam ni lépp day normal léegi nga xam ne nag da ngay concentré wu ci dugal vidéo ak partager ba mën a am 1000 abonnés 4000 heures pour envoyer demande de monétisation léegi am na nag loo xam ni nekk na ci diggante muy lan war nga ñëw nag monétisation léegi nga envoyer YouTube pour message wax ko ne ko damaa bëgg fu ma atteindre 1000 abonnés ak 4000 heures rek yow nga su ma ko fàttee itam nga yëgal ma ko ma mën a demander sama monétisation doonte sax loolu bett nit ñi parce que ku am ñi am canal ñëpp toujours dañuy dugg di xool ndax matal nañ 1000 abonnés 4000 heures loolu moom dañ koy teg choc waaye teewul YouTube def na fa option boobu pour bu dee yow doo dugg foofu heure boo ko matalee au lieu nga koy matal lu yàgg te demandé woo ndaxte xamoo si dara ñoom dañ la envoyer message wax la matal nga envoyer demande voilà léegi loolu nag la ñuy wane tey nu ñu koy defee lu simple la boo ñëwee YouTube studio yaa ngi biir YouTube studio d'office mooy ubbi muy tableau de bord fa ngay ñëw léegi boo ñëwee c'est simple fii ngay wàcc rek section monétisation ngay wàcc boo wàccee section monétisation nga cliquer ko page bii di ubbeeku fii la lay demander nga def loolu su dee nag comme toppoon nga paramétrage yi ñu defoon yëpp bi ñu lay wan canal bi A ba Z boo duggee fii bouton bu la ngay gis li tax gisuñu fi bouton bu la dañ ko def exprès waaw pour képp koo xam ne yow peut-être paramétrage am na loo sëtoon muy lan muy choisir woon ban pays la sa compte sa canal nekk parce que loolu da ci am solo lu tax nekkul dëkk yëpp ñooy monétiser comme Sénégal ni mu amee possibilité fii ci Afrique di monétiser ak yeneen dëkk am na dëkk yu bëri yoo xam ni monétisation YouTube amu fa YouTube am na fa nit ñi di seetaan mais option monétisation bi YouTube dalay def pays bi éligible waaw pour ay raisons yu bëri dëkk yu amee guerre civile du éligible dëkk yoo xam ne dañoo jàpp ay dictateurs moo fa nekk ak yéen daal problème yu bëri yu amee ci dëkk yoo xam ni wala dëkk moom ay feri corruption yi dafa bëri boobu moom flagrant léeg-léeg mën nañ ko si bañ a boole ak yu demee noonu quoi voilà am na daal dëkk yu bëri ñoom ni mënuñu monétiser léegi nag Sénégal moom ci dëkk yi mën a monétiser la bokk moo tax boo choisir option Sénégal bi ngay defar canal bi kon nañ la ko si paramétrage yi nga choisiroon Sénégal boo duggee fii bouton bu la rek nga fiy gis mun la cliquer mu defal la benn symbole vert na la d'accord nañ après léegi heure bu matee 1000 abonnés 4000 heures dinañ la ko yëgal daal la fi officiel ñaari compteur ñaari aiguille benn compteur abonné benn compteur heure daal lay defar bu nekk 0 moo si nekk pour l'instant léegi ngay liggéey nag pour mu mat voilà loolu mooy li nga xam ne d'office moo fiy nekk mais diñ la ko indilee nii pour koo xam ni da ngaa respecté wuloon loolu ci paramétrage bi nga sauté dëkk bi dugaloo ko soo ko dugaloo boo ñëwee fii lii nga fiy fekk mun lan mu ne la
vous n'êtes pas éligible pour la monétisation maanaam yow kan mënoo bokk ci programme monétisation lu tax mu ne la le programme partenaire YouTube n'est pas disponible dans la zone où vous vous trouvez s'il s'agit d'une erreur veuillez mettre à jour votre position maanaam kat fii dëkk bi nga xam ne fa la sa YouTube bi nekkandi fa lañ détecté fa la nekk monétisation amu fa disponible lu fa léegi da ngay xool fekkee erreur la wala yu demee noonu nga vérifier sa position mooy lan mooy sa réew bi nga nekk léegi lu lomb la fa ngay def mooy da ngay cliquer mettre à jour votre position ñu cliquer ko bu ñu ko cliquer nga dañu yóbbu automatiquement ci bouton paramétrage bi indi ñu section pays gis nga fii la bi ñuy paramétrer woon nañ la fii bu dee Sénégal nga nekk da ngay cliquer dem def Sénégal bu dee France nga nekk nga cliquer def France bu dee feneen nga cliquer def feneen léegi nag gis nga fii par défaut ji nga benn pays newu fi léegi tam mën nga fee dugg mu indil la fi par défaut comme aay la woon ay jamono da ko daan def xam naa dañ ko dindi sa léegi da ko daan def mu indil la fi Afghanistan waaw te Afghanistan disponible ci monétisation même chose la fay defal nga ñëw fi Afghanistan nga fi fekk su ko defee da ngay cliquer sans ce pays léegi lu yomb rek la fii ngay cliquer mi ngi nii pays de résidence donc la nag ngay changer voilà boo ko cliquer nga dem wëri yow ban dëkk nga nekk wala ban dëkk daal nga bëgg ne sa YouTube fa la nekk parce que YouTube mën nga ne dëkk bu la neex la nekk ci AdSense nga amul possibilité boobu mais ci YouTube am nga possibilité boobu voilà léegi ñu wër ñu ne ñun kat ñoo ngi fan comme dañuy def bii du ma ko def Sénégal exemple voilà parce que lu tax Galsen Tube Sénégal laa def mais canal bi maa ngi ko def best gadget Amazon di ci def ay produits yoo xam ne produit affiliation Amazon la produit yooyu audio bi ma si def français lay expliqué kon naa def canal bi France la nekk voilà ce qui fait que nit ki bu ci duggoon doon wër pays bu gisee français te yafay nekk français mu gën a del xelam pour mu cliquer dem jëndi voilà bi ngi def naa ko France fii nga xëy def France léegi ñu def enregistré léegi ñu gis nga voilà di nga dem na enregistré na ko léegi dem na léegi bu fekkoon nag paramétrage ñun yi ñu wane moom da nga kaa topp yow étape par étape ba egsi ci vidéo bi soo fi duggee lii nga fiy fekk voilà lii nga fiy fekk boo fekkee lii lu yomb la nga defal na la en tant que partenaire YouTube vous pouvez générer des revenus grâce à vos vidéos maanaam ginnaaw ba nga nekkee partenaire YouTube mën nga di am xaalis kat noo koy amee ci sa vidéo yi ngay dugal avoir accès à l'assistance destinée aux créateurs et plus encore mën nga dem am ndimbalu maanaam bi ñuy jagleel ñi nga xamante ni ñooy créer ay vidéo di ko dugal ci YouTube ak yeneen yu gën a bari yeneen yooyu boo ko xam fi ngay cliquer en savoir plus mu defal ñu fi pour participer au programme partenaire YouTube boo bëggee bokk ci programme bi kat votre chaîne doit avoir cumulé 4000 heures de visionnage sur des vidéos publiques au cours des 12 derniers mois et atteint 1000 abonnés mu ne la programme bi kat soo ci bëggee bokk sa canal YouTube bi kat il faut mu dajale 4000 heures ci temps bu ñu ko ay nit seetaan say vidéo il faut mat 4000 heures 4000 heures de visionnage 4000 heures de visionnage si lan sur des vidéos publiques vidéo boo def privé rek heure am dootul bokk vidéo boo def non répertorié heure am dootul bokk voilà vidéo short heure am du bokk voilà vidéo normale bu nekk ci kanam nekk public moom kese la ñuy compter heure am voilà moom la defal fii voilà 4000 heures de visionnage sur des vidéos publiques voilà loolu leer na mi ngi nii voilà fii mooy wax ji voilà léegi du loolu dong de des na la moo si tege mu ne au cours des 12 derniers mois maanaam te kat mu nekk vie comme par exemple nit bu seetaane sa benn vidéo une heure jël sa benn vidéo bu une heure de temps seetaan ko bam jeex YouTube bindal la une heure de temps soo toogee ba nga am 12 mois 13 mois 14 mois 15 mois te atteindre go li nga xam ne mooy 4000 heures yi heure boobu ñu la defaloon te moom romb na 12 mois yi dañ ko siy dindi voilà noonu mooy affaire bi si nekk maanaam toujours heure yi ñu la fay bindal mi ngi concerné seetaan yi ñu la seetaan yoo xam ne amagul at seetaan bu la nit seetaan bu amee at rek seetaan boobu ci boobam YouTube da ko siy dindi voilà nekkul ni bu amee at te mataloo 4000 heures YouTube day dindi heure yëpp déedéet benn seetaan bu nit cliquer seetaan ko kooku minutes yi mu la indil wala heure yi mu la indil kooku ci boppam seetaan bi mu seetaanoon su amee at te mataloo ko 4000 heures kooku li mu seetaanoon YouTube da koy moyen ci heure yi nga am waaw su fekkee par exemple tey yow da ngaa am tey fukki nit yu la seetaan te am nga benn nit boo xam ne moom ëpp génn na 12 mois YouTube bu la wàññilee benn nit yokkal la juróom-ñeenti nit xam nga doo ko sentir voilà noonu la moo tax jarul sax nga ci ub sa bopp concentré wul ci dugal vidéo di partage mais nag il faut ñu leeral la ko noonu lay demee voilà mu ne mu yokk si ne 12 mois et atteint 1000 abonnés ba pare nag fekk sa canal mat na 1000 abonnés 1000 abonnés mooy fii ñi nga canal bi 3 abonnés la amagum il faut mu am 1000 abonnés léegi nag plus abonnés yi di yéeg da ngay gis aiguille bii mu def si suuf bii da ngay gis muy yéeg fii di yéeg bu ma tey 1000 abonnés day verte léppay verte voilà fii tam plus 4000 heures yi di yéeg fii aiguille bi da nga gis day yéeg di yéeg 4000 heures yi matee lépp verte mu def ok voilà mu jeex léegi lu mu ñu bindal lu stop
Votre chaîne fera également l'objet d'un examen afin de vérifier qu'elle respecte les règles de monétisation de YouTube. waa nekkul nag da ngay matal 1000 abonnés 4000 heures rek jeex na de envoyé ñu accepté déedéet léegi nag boo envoyé pare ñoom nag dañuy examiner canal bi ba xam canal bi respecté na seen règlement yépp règlement yooyu boo ko bëggee xam fii ngay ñëw nga cliquer règle de monétisation YouTube. voilà règle de monétisation YouTube bi nag dinañ ci def vidéo spéciale boo xam dañ koy tuddee règle de monétisation YouTube. waaw pour mu gën a leer ci nit ñi bëri na xam nga yu si bëri dañ ko wax ci biir vidéo yi di ci wax ay parties ak yu demee noonu mais dinañ def vidéo boo xam ne vidéo spéciale boo xam ne incha allah rabbi xaaral ñu cliquer ko nga dem xool ko muy wekk ci beneen page voilà yu ngi règle de monétisation YouTube dinañ def vidéo boo xam ne dinañ ñëw fi yëpp lire ko dem ko expliquer suñu kéemtalaay kàttan waaw bu nit ñi ko nit ñi comprendre yii yëpp benn bu si nekk section la ñu nga nekkul comme lii kase la de déedéet lii benn bu si nekk section la te mën na nekk section des fois bu gudd sax voilà gis nga bu nekk section la gis nga voilà gis nga waaw yaa ngi gis ni voilà gis nga responsabilité créateur moom dañoo tënk fi affaire bi point bu ñu egsi nag soo bëggee xóotal point boobu ji nga dañ koy def lien comme par exemple bu ñu la def fii affaire spam nudité nangam soo ba xamee boo bëggee xam lañ détail ci nudité nga cliquer fii dem waaw mais texte bi page bi daal dinañ fi ñëw incha allah def ko benn vidéo boo xam ni dinañ ci jéem nga expliquer suñu kéemtalaay kàttan bu soobee yàlla voilà loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am léegi bu ñu ñëwaatee ci suñu page YouTube lu ñuy def lu yomb la mooy fii la ñuy cliquer m'avertir lorsque je suis éligible heure kat bu ma matee les 1000 ak 4000 ngeen yëgal ma ko ñu cliquer fii voilà boo cliquer ji nga jeex na defal na la ok bu verte bi nous vous enverrons un email lorsque vous pourrez demander à participer au programme heure boo matalee kat pour bokk ci programme bi dinañ la envoyer email yëgal la ko voilà jeex na lii mooy li nga xamante ni moom mooy nga demander notification YouTube pour heure boo matalee 1000 abonnés 4000 heures rek ñoom ñu envoyé la ko léegi li si des nag mooy lan à part boo defee comme fi ñu jógee ba léegi vidéo 0 bi ba vidéo bii nga xam ne mooy numéro 13 bi li fi wane yëpp lu simple la boo ko defee ba mu egg nag léegi li ngay def mooy concentré wu ci contenu mooy dugal ay vidéo di dugal ay vidéo di partager di dugal ay vidéo di partager te nag vidéo yi ngay dugal nay respecter règlement yi muy bul dem di copier ay vidéo rek di dugal ci YouTube copier ay vidéo dugal ci YouTube wala copier yeneen vidéo ci biir YouTube di dugal sa canal copier ci YouTube dugal sa canal wala dem copier TikTok directement dugal sa canal loolu boo koy def tamit soo matalee 1000 abonnés 4000 heures doo ko mën a monétiser réutilisation de contenu la YouTube di door soo amul sax ci diggante bi droit d'auteur bañ tëj sa canal waaw parce que YouTube li mu bëgg nit ñi di defar seeni propre contenu di dugal voilà loolu nga koy bàyyi xel bu baax a baax kon vidéo bi fii lañ koy yemal ne di la demander su fekkee abonné go c'est très simple bouton s'abonner bi nga cliquer abonné cliquer ton notification yi toutes les notifications soo paree ci loolu tam vidéo boo fi seetaan boo jàppee ne am na solo rek bu ko xeeb partager ko sa WhatsApp wala sa Facebook wala sa Instagram pour ñeneen mën ko jot ñoo xam ni xëy na monétisation YouTube intéressé na leen te xamuñu ko ñu mën a ñëw ci YouTube mën ñoom ñëpp di monétiser kon ñu ngi lay remercier ci seetaan bi nga doon seetaan jërëjëf